Sous-titrage Société Radio-Canada.
Je vous en prie. Mais il n'y a pas de problème. D'accord? Il n'y a pas de problème. Mais il n'y a pas de problème. Il n'y a pas de problème.
اسمعوا. Amna soxna amna 3 fils yalla dafa def nak mu bëgg la té yalla tax
motax mu defar len di lako jox ñewon na ba Dakar mais dafa amutone ñuko jappalé motax mu ñëwaat barke sey lo xadim barki demba ma ko fayal mu ñëw mu ne da lako bëgg jox waaw bëgg na nga jappalé ba to yalla tax wa yëkëti ko ñu fotow ci ram la atté jappalé gëti ko ay way sam defar na ma defal public bi né sam ana ma di da ak kessing bi papi ci ndaye trois clavier kola ñaxar ndo mi ñu sinam ak ki batre mais legui da ngay may presse bi ñu am ko du non kay ni viens là ni ngay taxaw ni voilà da ngeen bëgg ñu déggé ci wala aja ñu dem nga ni ma pourtant ma ci dakk nak ma ci am afro afro armand rasay trim na dé c'est xolam bay si ndaysan amu di kess teng bi wa gor wayu borom ki kal la ki tak ni bindi kal la non ki ah sam papa nga takal ki bindi ah sayal len bi ndaysan dem ci yalla si wa manul nako no ni ma sayal sayal walé tak ci len ko bu baax yeen tam tak len ko ba ben c'est très beau ok ana chef d'orchestre aja japp len légui ça tombe bien suñu chef d'orchestre papis day tay moy anniversaire yalla dogal ñu jox ñu